xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ismaïla Madior Fall di ancien ministre de la justice ci régime président Macky Sall ginnaaw bañ ko convoqué ci haute cour de justice ba noppi daal di koy takkal akub bracelet électronique ba noppi daal di koy tëj ci akub résidence surveillée kookee di Ismaïla Madior Fall coowal corruption boobee mu saboon ñu daal di amal li ni mel ci jëmmam daal dinay am lu ci daal di bees lu daal di bees ci coowal Ismaïla Madior Fall bi moom mooy que ne kii di Cheikh Gueye di promoteur bi nga xam ne moom moo waxoon que ne kii di Ismaïla Madior Fall ginnaaw ba mu koy jébbal marché bi daa sàkkoon mu daal di koy jébbal 250 millions de francs CFA kookee di Cheikh Gueye ginnaaw ba mu amalee témoignage boobee dañ koo jàppoon daal di koy tëj ci kaso bi waaye tamit kii di Mohamed Anas El Bassir mi nga xam ne tamit moom dafa wax que ne dafa daal di teewee ginnaaw ba kookee di Cheikh Gueye di doon jébbal Ismaïla Madior Fall lu tolloog 50 millions de francs CFA te mu nekkoon directeur des moyens généraux kookee tamit dañ koo téye woon daal di koy tëj ci kaso bi jëmale ko ci coowu corruption boobee nga xam ne moom moo sababoon ñu daal di convoqué kookee di Ismaïla Madior Fall ci haute cour de justice ci réewu Sénégal. waaye nag ci coow loolee nga xam ne dafa jaaroon ci diggante Ismaïla Madior Fall Cheikh Gueye ak Mohamed Anas El Bassir daal dinañ ciy bàyyi kii di Cheikh Gueye ak Mohamed Anas El Bassir mi nga xam ne dañ leen a téye woon daal di leen di tëj kaso ba ca Rebeuss ñooñee ci jeudi bi ñu génn avant ñuy daal di amal Tabaski bi ci réewu Sénégal lañ leen bàyyi ba noppi daal di leen di takkal tamit aku bracelet électronique daal di leen di mettre tamit sous résidence surveillée comme niñ ko defee ci jëmm kookee di Ismaïla Madior Fall. donc mën nañoo daal di wax que ne ci coowal corruption bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di convoqué kookee di Ismaïla Madior Fall daan yi nga xam ne moom lañ jël daal di koy teg ci ndodd Ismaïla Madior Fall daan yooyee tamit lañ daal di jëlaat daal di koy teg ci ndodd kii di Cheikh Gueye waaye tamit daal di koy teg ci ndodd kii di Mohamed Anas El Bassir. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.